asalaamaaleykum mbokk yi tey la àllarba fukki fan ak juróom ci jumaada saani muy weeru maamu koor di juróom benneelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom benn ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo fukki fan ak juróom ci weeru décembre ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñeent fukki fan ak juróom bokkul ci lim yu fàtti lim bu rafet la kon tey ci àllarba ji rafet na li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo li ñu ciy teetere wàccandiku moom àllarba mooy ku ca tàggoo wala ku ca watu wala ku ca sangu wala ku ca fóot fukki fan ak juróom ci weer wu nekk dees ci yeggale ab sëy dees ca tukki ñaanu bis bi yow yàlla maa ngi lay ñaan nga defal ma àjjana te musul ma ci sawara allahumma inni asaluka aljanna wa astajiru bika minan naar allahumma inni asaluka aljanna wa astajiru bika minan naar xadisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na koo xam ne am na kawar na koy teral xadis bi Abu Daawud nettil na ko maanaam na koy toppatoo di ko peñe ak di ko diw te bañ koo bàyyi muy tasaaroo wala muy baramu ndax ak set dafa bokk ci li ñu sopp qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam man kaana lahu sha'run falyukrimhu rawahu Abu Daawud. waxtu julli yi suba wax na dana tàbbi 6h07 juróom benn waxtu yu tegal juróom-ñaari simili tisba 13h29 benn waxtu wu tegal ñaar fukki simili ak juróom-ñeent takkusaan 16h29 ñeenti waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom-ñeent timis 18h44 juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak ñeent gee 19h55 juróom-ñaari waxtu yu tegal juróom fukki simili ak juróom loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili soo ko féetee soowu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili soo ko féetee Saalum wala Gànnaar téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili jant bi dana fenk 7h22 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak ñaar di so 18h40 juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin